asalaamaaleykum góor ñi nga xam ne fa ñuy takk nit di njaaloo di fen di sonnal borom wala di ko dóor sax wala jos di ko sàgganee xañam du mat reeram du mat yére yi mu sol du mat du baax lalam du baax néegam du baax mais ni ko xamul jëkkër daal waaye mu ngi xam jëkkër ngay yu jigéen ji jox pour tëdd ak moom te na la toggal togg gu neex na bale néeg bi raxas def lu mu war a def na la jural doom te doom yi sax boo sañoon ay góor lay nekk wala góor ñee si yëpp góor ñi xam ne fa ñuy use jigéen rek just pour use ko gisee ko pour mu defaral leen néegi mel ni mbindaan togg déglu just sort of façon yu góor ñooñu ñi ma dee against xam nga leen yee ñu si bëri scientifically proof ne façon yu góor ñooñu noonu ñoom ñoo dee tax sëy yi di tas te ñoom scientifically proof ne nit kuy def façon yi manière boobu góor or not fa come from a trauma fa come from pain fa jógee ci comme mooy jóge fa jógee ci fa jógee ci kër goo xam ne fa ñuy toroxal nit wala jógee société buy toroxal nit wala mu xam naqat bu mu dund moom surtout bu mu nekkee xale wala naqat bu mu dund naqat bu mu xamee daa right now moo tax muy operate like that human being su gëmul boppam loofut boppam di def lu mu war a def surtout lu baaxul si moom wala baaxul si ay nit wala baaxul si askan wala baaxul si nit kum loof wala nit kum wax ne moom la loof bu dee fay fen sax that's even worse nu muy fenee ne fa loof ko I give up that's even worse that's mooy the person xamut baluuram xamut luy loof because xamut lu muy loofee boppam kon du mën a loof keneen moo tax muy foxee loof lu tax xamul muy loof mooy xamul ne loof bàjjo bii nu mu neexee mën laa dimbalee mën laa jox àdduna noonu la mën a yàqale sa àdduna loof bu bon mun na laa indil feebar nga loof koo warta loof bu dee xaali ngay wut si moom onot du tere su feebaree fa la koy wàll bu dee ci opportunité ngay wut onot ba pare also du tere borom su fekkee ne yàlla traité ko raykati nit la wala fa soxor dana la soxoree loof si boppam moo ànd ak risque rek surtout loof koo warta loof surtout loof koo xam ne xamoo jikkoom wala bëggoo ko xam wala soo ko xamee sax sa yoon néew si ngaa jos bëgg a dugg pour nga xam lii jos jël ma nangam xam ngeen loof yu bon yi ne si askan bi rek nu mu bëree te xuute yéen góor ñi tam da ngeen koy def gis jigéen dugg si moom xamul leen ko just because rafet na wala xale la rafet na wala jeeg la waaye mu ngi bitim réew wala rafet na wala something like this just dugg si jigéen because nga bëgg dara si moom dara bi ikut bi xaalis opportunity wala ikut bi just togg yu neex ak lal bu neex ak stuff like this comfortable life who doesn't want that that's nice But you have to think about the consequences and xàq bu ànd ak loolu noonu don't just think about that's nice or let me just do this no think about yow sa self worth yow sa life bi ngay risque yow sa wér-gu-yaram gi ngay risque for exemple su ko feebaree yàlla tere mun na la ko wàll comme nu ma ko dee waxee but also yow sa bopp kooku su fekkee ne reykati nit la yàlla tere mun na laa rey wala mu gaañ la su fekkee ku soxor la yàlla tere mun na laa soxore yàqal la sa àdduna def yeneen ak yeneen even soo jeexalee moom nga xalaat loolu yëpp force after nga xalaat xàq tamit soo ñëwee si nit ki ne ko I love you mu ne la I love you ngeen dugalante surtout koo xam ne sa love bi ak moom mun naa dem waxuma nit ñi dee màggat maanaam nga màggat ba am ay juróom fukki at ak lu teg dem di see xale bu am ñaar fukki at and stuff nit ñoo tudd pido like dañ bugg xale jigéen wala góor dañ bon ñooñ taxuñ may wax ñoo la gën a xam ne yow xale bi surtout xale bi yow ngaa gëmul sa bopp surtout xale boo nee Afrique wala nga dund pauvreté wala dund yenn yi wala boo nee fii sax waaye xale boo xam ne nga boo jógee fii sax xale boo xam ne gëmoo sa bopp nga yàq sa bopp just sa ennemi bopp nga just I don't care yeneen xale yi ni ñuy def noonu soo waxee ñu ne lii laa bëgg I don't care fay xam ne daal something is off but fay jël opportunity boobu noonu di la enjoy di la use so moom mooy number one nit ku bon ki number one nit ku bañ boppam xeeb boppam yëpp nit xeeb nit ba tax mu di la use pour mu satisfy boppam moom mag moom noonu kon mag boobu taxul ma koo jarta yërëm boot ba tey mën nga koo bañ a def because yow nga war a xam sa dignity nga war a protect sa value yow te also nga xam yeneen yi ma la wax nii yëpp ne mën na la see dal yàlla tere kon nag nga protect sa bopp respect sa bopp moom mag bi fu dee su fekkee ne fa feebar te du protect humanity nit te du respect nit fay topp di hut bànneex rek di hut lu ko neex rek dafa weak slash soxor slash whatever plus mën naa am fa dund métit wala xam naqat waaye foofu lay fajee naqadam bi si bëggal boppam ci xale wa or something like this I don't know but fa feebar bàyyi ko yow xale bi gëmal sa bopp danga xam lu ko gën but anyway baag si góor ñi nga xam ne fa ñuy sëy ak normal sëy boo xam ne seeni waram fañ waroon a sëy ak moom si jàmm su fekkee fañ gisante buggante kenn forcé wul leen wala jos ñoom fekkee ne fañ leen arrange sax maanaam forcé leen sax ñu ngi bugg daal pour nekk ak nit ki si sëy bi bi ko sëy ñaar rek moo war a maanaam ngay ire pare pour nekk ak nit ki wala nga bàyyi nit ki kenn forcé wul la suñ la forcé sa time boo xëy na xale nga wala ngaa def mistake moo tax nga nangu léegi yaa ko tey continuer nga si sëy bi ñaata xatta mën leen a xam jàmm mënoo a jox borom loof bi nga ko war a jox because buggoo ko is better nga teg ko wax dëgg gi wax ñi la arrêté loolu sëy bi dëgg gi wax mbokk yi dëgg gi free borom dana xam keneen moo gën mu nekk foofu di jooy du xam jàmm xaqam dana la dal bot su fekkee ne borom kenn forcé wul leen wala dañ leen arrêté ñoon te ngeen happy wala yéen a gisante buggante léegi
ngeen nekk sëy bi di sonnal borom that's even worse waaye ngay def loolu noonu just nekkal ak moom jàmm wala nga bàyyi ko bu dee yow jigéen ji yaa ko def wala góor gi because this is serious sëy bu bon damage bi muy def ci xale yi ci askan bi ak ci yow sa bopp ak nit koog noonu ak xàq nit ki ni nga koy gàddoo surtout bu dee kenn ci yéen mooy joxe mbon gi that's just beyond yeah sëy dafa ñëw pour jàmm ak salaam ak wërgu yaram ak wërsëg ak lu nekk sëy bu baax scientifically proven fay joxe jàmm salaam wërgu yaram ak wërsëg loolu yëpp lay joxe di développe askan loolu yëpp la sëy bu baax bu dëggu bu ànd ak justice di joxe sëy boo xam ne fa ànd ak injustice maanaam kii lu ko neex laay def kii lu man mii lu ma neex laay def kii di ko muñ di noppi su muñu noppi rek moom fa bon man mii def li may def man bonuma de moom mi ko bañ a muñ moo bon comme ñun suñ sëy yi ni ñuy def you know exactly did that make sense to you no mais ni maa ngi mel ni kuy léeboon lu pen exactly ah noonu la askan bi mel nag aha te ngeen ne man duma wax anyway taxawal ma serious guys so scientifically proven and research proven soo ma weddee nga dem jàng research ne sëy yi tas yi si àddina si tout bañ ko calculer seet ko góor ñi li nga xam ne sëy yi nga xam ne góor gi ci sëy bi moo tax sëy bi tas moo ëpp sëy yi nga xam ne jigéen ji si sëy bi moo tax sëy bi tas exactly Afrique fii ak àddina juróom-ñaar sëy yu tas yi fi nekk yëpp buñ ko calculer check ko xat bu ne ñuy check mosu ñoo gis ne xat bi jigéen ñi ñoo tax sëy bi tas kon nag jigéen ñi nga xam ne ñooy créer problème bi tax sëy bi tas yéen ñu bëri yéen a ngi wax ne jigéen ji yaa tax sëy bi tas jigéen ji yaa tax sëy bi tas nangama nangam la doon def yow li nga def ba tax jigéen ji di def loolu seetoo ko gisoo ko nangoo ko wax nangoo dëggu loo def ba tax jigéen ji def loolu wala nga xam ne jigéen ji lim def kon ndax loolu jar na tas kon lu ñàkk fayda la def nga tas wala nga xam ne kon jigéen ji buggut la woon te ba tey loolu baax si jigéen ñi may wax ne gëmuñ seen bopp bugguñ seen bopp bi ko askan bi daf lay programme yow jigéen ji nga bañ sa bopp di la sàgganee di la dóor di la xas di la tuutil jël góor ñi teg ko sa kaw fekk yaa ngi nekk xale bu ndaw fooy xamee sa valeur askan bi jigéen ji fi xam valeuram salut surtout bu jógee ci kët goo xam ne mu ngi dund yi ma lay wax nii wala mu gis jigéen ñi sàgganee seen bopp ku leen neex nekkal wala di sëy di sonn di muñ wala ku la neex nekkal just because of xaalis wala opportunity wala stupid stuff di sàgganee sa bopp daal you know comme ni jigéen ñi bëri di def you know si àdduna si juróom-ñaar bot nay focus si suñ bos you know léegi jigéen ji fu mu jàngee gëm boppam also xam na beneen bu góor ñi de surtout góor ñi de nekk si sëy di njaaloo loof njaaloo àdduna si tout bañ ko cegee góor ñi dee njaaloo te seen jabar yi nangu njaaloo gi maanaam seen yoon néew si naqadiwul leen bañ ko cegee àddina si tout góor ñi nga xam ne jabar ji tam dafay njaaloo ñoo ko nangu ñoo ko dee nangu te du leen dee naqadi mooy jabar ji tam fay njaaloo waaye xam nga loolu bañ koy cekk àdduna si tout wóor na ma ne Afrique surtout Gambie ak Sénégal bokku si woon Gambie ak Sénégal xam na jigéen ñu njaaloo ñoom tam de léegi de jigéen ñu bari ñu ngi sëy di njaaloo comme góor ñi fañ sonn si muñ bi askan boo xam ne benn kenn nit du wax dëgg nit ña danay sonn di retaliate nit ña fay sonn di retaliate nit ña fañ xamee naqar xamee dépression te xamuñ self control te retaliate bi nag duut njaaloo rek lay indi ak def yu la rey naan tux sàcc fen def loo warta def bon moo waral nit ñi saagandee ci téléphone di bët bu set moo waral yeneen ak yeneen nit ñi fañ sonn ci liñ dund di buñ nekkee xale te ku wax dee moo tax bu ngeen may xas naan maa xam naqad ak trauma du ma naqadi yéen ñi ma koy xasee yéen a xëpp fuuf seen manière yi ak seen jëfin yi ak vidéo yi ngeen di like ak di ko support ak li ngeen di xàndat ci askan bi bàyyi dëgg gi man Amie boo ma fayoon ay junni sax du ma ko def kon nag wax dëgg jot na what do you think gannaaw boo xamee ne seet nañ ba gis ne àdduna si yëpp bañ ko boolantee nit ñi nga xam ne ñooy nangu njaaloo jigéen mooy jigéen ji nga xam ne jëkkër ji moom fay njaaloo moom tam muy njaaloo te loolu xamut si ñun suñ góor yi du ñuy nangu ñun ñu njaaloo fii jigéen ji fiy njaaloo bu kenn njaaloo nag bay dawee bu benn jigéen njaaloo jël bi ko sa jëkkër a ngi njaaloo sa jëkkër suy njaaloo xabal ko sëy bi mu continuer di njaaloo mooy koo xam ne ngaa bëgg a tëdd ak nit ku la takkut demal nga def ko jaru ngay sëy demal nga def ko yàgg yàlla laa bot jigéen ñi nangu loolu kon nu ma ko waxee ñu si bëri mooy ñi nga xam ne fa ñuy njaaloo waaye ñun suñ góor ñi du ñu nangu te tubaab bi sax ñoom ñu bëri fa ñuy d'accord seen jabar yi di njaaloo ñoom tam bu ñuy njaaloo bànneex bi bànneex la yab nit yab sa paan na la ñàkk a contrôle sa bopp topp lu la neex benn la waaye ñun suñ góor ñi duñ nangu jigéen ji njaaloo kon ba tey suñ jigéen ñi ñooy torox si biir njaaloo boobu nga di leen indil feebar di tax ñuy xamee naqat ñuy toog di féeg di muñ te loolu lay xeex te loolu kenn duma ko teree xeex si suma xeex yi la bokk nag ku mel noonu ku ne na faju doxal dëgg doxal loof ak respect surtout ci sëy bi
mbala nga tas sëy bi